MSTV la voix des martyrs jox ngir len jox jangale mag ni ak seen histoire bu faté mu ko abonné te beusalé ko notification ngir man di jot bép vidéo waaw assalamu alaykum kon tay ñi ñëw yeen ci seen ñaara numéro cours à distance waaw bala ñi commencé cours bi xamna ni li mo la nekk tay objet bu cours bi tay mais bañu jall ñu bëgg léral ben mbir ndax cours bi passé dañ ko faté won comme tay biñ na la b bi ni b lañuy wax ci alphabet mais boko bëgg ijiri bolé mo do wax b da nga b xam nga né b a ba b o bo b u bu ba budé c bi xam na né mom dañ koy tebalé tax la so spécial lañ ci wara def ndax dafa am ay ki ci nek yenen règle ci nek budé d bi tim non la d bi ni dafa am comme niñ ko waxe dél lañ wax lañ koy lire ci alphabet mais boko ijiri boy da nan de xam nga né de a da de o do de u du de i di wa de e de légui f bi tim nonu la mom tamit f lañ wax lañ koy lire mais wala f a fa f o fo f u fu f i fi wa f e f budé g moy g bi tim xamna né mo comme c bi mom lañ koy boy ndax dafa am dañ jora am laso yu ci def laso xam ay règle ci bokk yo xamné dafa wuté yenen règle yi ni kon fokk ñu def ci laso bo xamné mom kenn ko xéré ñu kenn ko lay dem kon nañ ñu jall ci laso tay bi laso tay bi ñi ngi watamlé ci h h i j k l m n o p q wa budé j bi am j lañ koy lire ci alphabet mais j lañ koy lire comme boko bëgg ijiri boole ko moone j e j j a j wa comme non légui peut-être wax ci doon yom yom ay bitim k bi ñu ñu xone ñu koy lire ci alphabet bi man nga ko lire k ndax bo ijiri boole da nga nan k o mais do k a k lolo k nga o ko k a k budé bi le bi comme l bo nga ijiri boy do wax l mais l ngay wax le i li le o lo le a la budé m bi do wax m mais m ngay wax bo ijiri boy m a ma m o mo budé n bi tim bo ijiri boy na n a na le o no p mon tamit nonu da nga nan pa a pa o po mais do pe wa kon dal manam li ngeen di li ci bëgg liñ ci li bëgg ngeen jang ci rek moy ke ne manam ni nga ijé di bolé ak ni koy lire ci alphabet bi doon ben wa ni koy lire ci alphabet bi mo man joxon ki rek mais bo nga ijé di bolé fo nga indi comme li meen jox légui moy comme bo dem ma a ma ba o mo bu day n da nga nan n a na le o no kon lool mo nekk objet ko cours bi tay moy h i j k l m n o p q wa q ok jeri ngeen def MSTV la voix des martyrs jox ngeen leen jox jangale mag ni ak seen histoire bu faté mu ko abonné te beusalé ko notification ngeen man di jot bép vidéo